sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. mbooloo mi ñu ngi leen di ziare baax di leen santaat di ñaanal ñëpp tawfeex di leen ñaanal xéwal Serigne Fallou Diagne ñu ngi leen nuyu di la sant di la gërëm di lay ñaanal yàlla suñu borom dafa la tawfeex di lay ñaanal ci bërëb bii ñu nekk muy Xelcom ji yàlla naa ñu fi dajeeg ngiw xéwalu Serigne Touba daje fekk ngërëm Serigne Touba di la nuyu di la jox sa wàccuwaay. bisimilah ñi lay laaj ci Xelcom gi sa dikkeen fi ak sa jëf ci Xelcom ji lañ la bëggoon a laaj bisimilah Serigne Fallou Diagne. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi yéen ñëpp ñu ngi leen di ziare. te ñu ngi leen di bëggee. bu baax a baax di nuyu mboolem ñu toog fii muy sëñ Jiidi Saare mbokkam yu baax yi soxna yu baax yi ñëpp ñu ngi leen di ziare. waaw ñu suñu seexu naa xasaay nuyu ñëpp di bëgg ñëpp. waaw léegi ñu bëggoon laa laaj Xelcom ji liggéey bi ak jëf ji nga xam ni gars yi jëf nañ ko si Xelcom ji ñu bëggoon laa laaj yow sa xalaat nan nga gisee liggéey tey bi si ren gi ak maanaam gars yi ni si amee pësteef ak liggéey bi ni mu doyoo waar ak gaaw ak gim gaaw àgg nii maanaam dañuy laaj loolu si mbooloo mi la wala maanaam liggéey bi moo demee noonu ren. sëñ Touba maanaam moo toll noonu. ndax sëñ Touba ay mbiram. dafa nekk loo xam ne maanaam kenn mënut a xam lu mu doon ndax li Sëñ Tuubaa kenn da koo mënut a xam bay xam lu mu doon bay xam ay mbiram nu muy demee ndax liggéey bi sax moom mën naa ne dafa kawe njort suñ ñun ñëpp ndax it gaaw gi mu gaaw ak pëstéefu gi mu pëstéefu nga xam ne Sëñ Tuubaa ay mbiram kenn mënut a xayma ne lii la ndax it boo xoolee ñun ñëpp kenn ku ci ne mën nga ne dongab laxasaay nga woon boo xam ne da ngaa nekkan ca daara ja di tërbiyewu di sàkk lu baax waaye di bëgg lu baax ba yàlla suñu borom dajal na tey jii sëñ Cheikh Mbacke sas nu Xelcom ji ànd koog mboolem dongay tër bi yëpp ak soppe yëpp muy góor ñi muy jigéen liggéey bi nag ànd ak pëstéef lool ndax pëstéef gi ma àndal mooy ñi koy def du yëg ne ñoom sax ñi ngi liggéey waaw duñ ko yëg mukk ndax lan sëñ Saliou te sëñ Saliou day doo doomi Sëñ Tuubaa joo xam ne képp ko liggéeyal ku ne da nga jariñ waaw ndax ku suñu borom namm ci yow ndimbal ak yërmande da nga liggéeyal sëñ Saliou doomu Sëñ Tuubaa ndax koo xam ne ñëpp dañ doon ñaan suñu borom fekke jamono ba liggéeyal ko kooku bu la suñu borom taw fexeelee nga daje moom jamono ba liggéeyal ko wàññeeku waat ab taawam di woote waat Xelcom nga wàññeeku waat ñëw fa loolu dama ne maanaam taw feexi Sëñ Tuubaa la ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne wax dil xawaa ajil lazina daamoo fi xidmati wa hablahum maaraam yow yàlla saa borom na nga faj aajo ñi nga xam ne dañoo sax ci dima liggéeyal da nga may leen lépp lu la ñaan kon yaakaar naa loolu rek dafay nekk tawfeex waaye nag mbooloo moom mooy lépp ndax di ko Sëñ Tuubaa ñaane yaa rabbi jaxal muridina maa bi xis négal xase wasam lañ ma yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga aaral ma sama murid yi def leen ñu nekk benn te bañ a xàjjale ko nga xam ne ko lii lépp mën naa ne Sëñ Saliou lu ñu mooy dongee bañ a xàjjale ko ndax xam ne buñ xàjjali ko wul rek buñ maa ngi koo nekk benn lépp luñ bëgg mën nañ ko am boo xoolee murid yoonu murid ni mu toll ak ni mu mel li waral ñu man lu ne ci àdduna mooy danoo booloo nekk benn waaye buñ booloo dun man maa taxawal dara kon loolu mooy jëmi Sëñ Saliou waaw léegi Serigne Fallou Diagne loolu lépp leer na macha allah léegi maanaam mbooloo mi ñëw ren jii dafa takk lool macha allah daal léegi mën nañoo xam mbooloo mu daaw mi ak mbooloo mi ban moo ëpp si ñaari Xelcom yi nga xam ne instant bi jàll nañ ko léegi dañoo bëggoon a laaj loolu parce que mbooloo mi fi gis tey macha allah bëri goo xam ni daal alhamdulilah. dañ see kontaan loolu am si mbégte lool yow nan nga mën a jàngatee loolu ak nan nga mën a seedeel si mbooloo mi nga mën see waxal si ñoom si jëf ju rafet daal loolu lañ bëggoon nga indi ñu si ay leeral. waaw mbooloo mi de daanaka mën naa ne at mu jot rek nit ñi dina ëpp ndax Sëñ Tuubaa boo xoolee bi ñu doon di woote yoonu murit waaw yoonu murit tool tan nii waaye yoonu murit dañuy dem di yoonu murit diggante avancé nga xam ne liggéey bi daaw ak daawaat ak ren liggéey bi ren ji la gën a ëpp doole ndax boo xoolee màggal Touba jamono Sëñ Fallu bokkut ak jamono Sëñ Saliou jamono Sëñ Saliou bokkut ak jamono si Alaaj Baar bokkut ak Sëñ Muntaxa kenn ku ci ak mission bala suñu borom doxal waaye kenn ku ne bu sa mission yi ñëwee da ngay jàpp ne mission bi rek moom la Sëñ Tuubaa liggéey Xelcom yi tamit noonu la demee fi mu nekk feek addunaa ngi dox Xelcom day dox ba pare ku ñëw rek maanaam mbooloo bi day gën di sakkan di gën di bëri ndax dafay am ñoo xam ne ay génération yoo xam ne dañoo war a tëral seen liggéey ci liggéey Sëñ Tuubaa moo
waral bu sëñ bi wootee dañuy yàkkamti bu yàkkamti ko xam dañuy bëgg ñëw liggéeyal si sëñ Touba ci ni mu ko bëggee ndax xam na ni yoonu murid moom li fi nekk mooy da ngay liggéeyal sëñ Touba ci saw ñaq jox ko sa alal jox ko sa lépp comme ni ko sëñ Touba defoon ci yoonu sa da ko joxal léppam jox ko alalam jox ko dundam jox ko léppam wax ne billahi lazi la ilaha illa huwa hayaati wa mamaati wa harakaati wa sakkanaati ma sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man sëñ Touba yoon di wasallam jël naa sama dund ak sama dee sama yëngu ak sama dal lépp jox ko murid yi loolu dañ fay sëñ Touba sëñ Saliou tamit loolu ko dongay fay ak maanaam soppee macha allah Serigne Fallou Diagne waxtaan wi incha allah na am na maanaa am na yar ak teggin léegi yow lan ngay ñaax mbooloo mi ak lan nga leen dénkaat déwén incha allah. mbooloo mi da xanaa ñaan suñu borom rek. ñu teewe koy déwén. ay déwén yi déwén. ndax yaakaar naa luñ ko gën di mën di teewe ci lay sunu yitt di gën di kaw kawe suñu diggante sëñ Touba ndax sëñ Touba it sëñ Saliou moom dafa nekkan koo xam ne dafa dikkan rek ngir yërmande ñeel mbindeef yëpp ndax boo déggee sëñ Moussa Kanaan mboolem li dee fi saalihiina ci saw jant ak feneen yal na Serigne Saliou mii di seen cant ko ci wax am na ku ko ne kii am na ndam ku ko gëm yóbbaale ndam fa nga jëm moom ndam la yor dëkke ndam naa seetlu doon ko gëm nga xam ne moom boo seetlee doon ko gëm rek li nga bëgg lépp mën nga ko am ci wàllu gépp waaw nga xam ne moom am na ndam joxe na ndam waaye yàqul ci ndam yi mu am ndax fi ne yow mi jox na la ndam man mi jox na ma ndam jox na kenn jox na te yàqul ci ndam yi Serigne Saliou dara ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy mbubboo ñoo xam ne waaye ñu Serigne Saliou dara moo tax nitu yàlla noonu la ay mbiram demee te heure boo wanee ginnaaw rek ay mbiram day gën di jëm kaw kenn ku ci ne mën ngaa nekk ci sa roq di woote la ngay woote te du yàq Serigne Saliou dara ndax mbirum Serigne Touba mu mel noonu géej kenn ku ne maanaam jërëjëf macha allah jërëjëf Serigne Fadilou Diagne ñu ngi lay nuyu di la sant di lay ñaanal yàlla suñu borom dafa la tawfeex di lay ñaanal xéwal gu barke te ànd ak tawfeex di lay ñaanal si barke Xelcom bii li ngay sàkku ak li ngay ñaan ak mboolem ñi nga àndal ñëpp yal na yàlla saa borom dafa la tawfeex ñi lay wax Serigne ñu koy wax Serigne Fadilou Diagne tawfeex ñu ngi koy nuyu lu bari muy suñu njëwriñ di ko siyaare di ko santaat di ko ñaanal yàlla yal na yàlla saa borom bi taxaw la wattu la aar la sàmm la si barke Seexul Saalihu mi nga yaakaar àdduna ay laaxira barke Serigne Touba jërëjëf macha allah di nuyu mbooloo mépp ndeysaan soxna yaa ngi nii macha allah gis nañ seen taxawaay si liggéey bi alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi nuyu ñëpp ndeysaan di siyaare ñëpp di siyaare Serigne Jili Saari ndeysaan mi ngi nii borom tawfeex lool macha allah am pëstéef lool Serigne Cheikhouna Dramé ñu ngi koy nuyu lu bari moom it jëwriñ la ku baax la ku am yar la ku am teggin la ñu ngi koy nuyu lu bari di ko siyaare di ko santaat bu baax mbooloo maa ngi jërëjëf macha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf macha allah sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal